après kii mooy Daouda sama turando. waaw sama turando Sénégal Red. ok Sénégal Red da ngay war a ñëw. ok jërëjëf. sama xarit tey dafa ñëw seet si ma Sénégal Red la ñëw il faudra venir comme lui def na balade bu neex Sénégal Red a ngi nii on est ñu ñëpp ñoo ngi leen di xaar pendant les vacances il faut tout le monde venir yéen ñëpp ñëw leen sama numéro 78 135 54 80 venez le service est libre le service est bon bam sama copain ngi nii laaj leen ko nag balade bu neex. waaw nuyu naa leen sama xarit yi sama famille bi maa leen nuyu di leen sant di leen gërëm xam nga rek affaire yi noonu la ni mu fa demee yow suñu nit nga. non affaire bi dafa neex. dafa neex trop Lagros ñu ngi nii Lagros. waaw di dugg doon affaire yi di jàppal bàyyi quoi. waaw yow suñu doomu ndey nga. loolu jërëjëf jërëjëf Paradise. voilà.